waaw li muy laaj itam lu mën a jaaxal nit la ndax dafa ne alquran dafa ne pexem seytaane lu woyof la ba noppi dem feneen ne pexem jigéen lu foor la muy laaj nag loolu nam mën a demee ana lan moo waral inna kayda sheytaani kaana daifan nekk pexem seytaane lu woyof la inna kaydakunna azimun ci suurtu yusufa ci mbirum Zalixa ak sayyidina Yusufa alayhi salaam pexe jigéen lu màgg la pexe jigéen nan lay màggee pexe seytaane di woyof seytaane nga xam ne mën na dugg ci doomu aadama ànd ak deretam di daw mën na dugg ci buntu xolam di jax-jaxal mën na dal di laal fii xolu nit dem laal xolu kee ñu jaxasoo léegi ñu ne fexeem lu doye di la jigéen di nit koo xam ne kii ñu bari defe nañ ne góor a ëpp xel jigéen ñu ne fexeem lu foor la lu rëy la loolu nañ ko mën a dégge am na ñaari misaal maanaam ni ñu ko waxee sax firi xaw ma explication am na ñaar buñ seetee li ñuy wax asbaabu nuzul sababu nuzul yi fa qaatilu awliyaa ash-shaytaani inna kayda ash-shaytaani kaana daifan te xam seytaane ci ko ànd ak yàlla lu woyof la ko ànd ak yàlla te xam seytaan lu woyof la ndax suñu borom dafa wax seytaane ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun sama jaam ñi nga xam ne ñooy samay jaam dëgg de benn pexe doo ko am ci ñoom doo mën ci ñoom dara booba xare la woon inna kayda shaytaan fa qaatilu awliyaa ash-shaytaan inna kayda ash-shaytaani kaana daifan xanaa gis nga ko ci Badar seytaane la ñuy wax góor mag mais góor mag bis boobu ba mu jàndoog malaayika yi ci xare Badar dafa nank lafu mbubbam ba xër ñett daw ba àkk yi ca géej ga ba jéggi géej ga ndax tiit mu ne inni ara ma la tarawna inni axaafu llah wallahu shadidul iqaab dafa doon ruux yéefari màkk yi di leen digal ay pexe yi ñuy def ba rey jullit ñi ci xare bi naan leen yéen junni ngeen te ñee ñetti téeméer lañu di leen ruux di leen jañte di leen encouragé mais adadum laali li xam ba iblis ne jàkk ci ñoom bi dafa dal di bëxër ñett daw xel woo xam ne nee dafa jéggi géej gi taxaw ca gannaaw naan inni ara ma la tarawna gis naa damaa gis lu ngeen gisul de inni axaafullah daay maa ragal yàlla wallaahu shadidul iqaab yàlla mbugalam dafa tar kooku pexem amul solo foofu pexem amul solo ci benn explication bu njëkk bi inna kaydakunna daif nag inna kaydakunna azim nag pexe seytaane pexe jigéen lu foor la dañu ne góor ak jigéen suñu wéetee góor gi de amee doole gaynde ak xelum mbaam boo di jëf sa adduna it bul jëf ngir sa njariñal bopp yow kenn na nga jëf loo xam ne da nga bëgg mu jëriñ adduna bépp ba boo fi jógee faatu dem alaxira nit ñi di si jëriñu njëriñ la di la fekk si comme boo doon dund ba faw mooy man bi du ñàkk am naka laa tumut abada nit dañu ne alxarakatu baraka yëngu barke la moo tax Sëñ Tuubaa jàngale jëf di jëriñ bañ a nekk nit koo xam ne dañ lay gàddu di leen wéyaale ngay wéy ci ñeneen kooku barkeem néew lay doon